waa mbër Adamo sawa yow duur rek nga mën gis nga yi nga doon wax noonu naan da nga am image bas boo xam ne nii vidéo la loolu da ngay duur rek amoo dara billahi wallahi yow da ngay teg noonu teg xel rek pour bëgg a bokk si bës bi gat nga yorul si vidéo billahi wallahi yoroo vidéo boo tegee vidéo nangu naa ñu ray ma man lépp jaam yaa ngi cool nice yaa am jàmm maa ngi am jàmm démb yaa ngi sóob naan da ngaa yore vidéo bàyyi loolu waay yow ubbil sa lafal ndey bu ma yoree vidéo bu ma yoree vidéo sa tuuru ndey newu ci cottu ndayam li ngay doxalee ci émission yi boo bëggee information ak koo duuloo ak koy wuti nga wuti ko man lépp lu ma wax am naa ci preuve tojal sa cottu ndey bul ma woo sa lafal kattoo sa ndey yor vidéo yow yow da ngay ubbi sa saram nday yoroo benn vidéo boo ko tegee ma xàcc bàyyi lislaam duul rek nga mën da ngay duul di teg nday scénario